mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di nuyuwaat gannaaw bi nga xamee ne waxtaan bii nga xam ne am na solo lool Seydi Massyla Kane indil ñu ko ci mbindum Seydil Hadji Malick ci lu jëm ci li nga xam ne mooy sabab jàngoro yi ak li nga xam ne conséquence la boo xam ne dégg ngeen ci biir waxtaan bi muy li nga xam ne njaaloo mën na koo jur d'abord ndax ku nekk xam ne loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax dem na ba ciy tëj war sax waaw ak li nga xam ne Seydi Hadji Malick indi na ko nag ci ki nga xam ne moom dafa am soxnaam mu lew ko doom mais ñuy séq rapport sexuel bu bëri que ni dana mën a provoquer wéradi ci moom léegi nag oustaz ñu doon sàkku may jëlal part ñi nga xam ne ñooy abonné ci Wilane TV jamono métti na jamono xat na ndaw ñi ko gis bëgg naa tekki ñenn ñi sax dañ dem ba boole ci yàkkamti waaw léegi ñiy jooytu itam bëri na lan nga mën a baaxee ñi nga xam ne dañu abonné ci chaîne bi ak ñi nga xam ne ay jullit la ñuy sax te abonné wuñu ci chaîne bi lan mooy waral jàppandal wàllu am-am xëy na alal moom liggéey lañ ci xam waaye dina am yeneen yoo nga xam ne que dina yombalal nit ki pour mu am yow daal ñu ngi lay bàyyi yaa ñu gën a xam sax li ñu bëgg a laaj naka ngay jaar ba baaxee nit ñi lu yéwénal seen wàllu warsak. tabarakallahu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi dellu di nuyu Wilane TV ak mbooleem ñi koy suivre di nuyu directeur bi mooy sëñ Alioune Wilane di kontaan ci laaj bi ñun sax wax dëgg yàlla daawunu def benn sortie di ca joxe ay dogi ñaan di ca joxe ay ndigal wala dara domaine boobu dañu ko mel ni ku ko ignoré ndax jamono bi dafa xaw a doy waar te wax ji bari ndax jamono boo xam ne ñëpp a ngi def ay audio di sànni nangam ku ko def te duñ la indil benn marja duñ la indil benn tislaay bu ñu ko teg boole ci ay gént yu dul jeex yoo xam ne nii daanaka da ngay mujj ne lii daal nañ ko bàyyeeg ñi nga xam ne rek xëy na loolu saf na leen waaye terewul tam mag ñi moom wax dëgg yàlla itam daanañu fexe ba fàggu lu ñu aare seen ngor mas naa dégg ci sëriñ Cheikh yal na ko yàlla dolli leer mu ni yonent bi dafa rëbb ñàkk ndax baaxul ci gor nee na yonent bi dafa rëbb ñàkk ndax baaxul ci gor bi muy firi xadis boobu waaw bu dee xadis la parce que lu siiw la ñuy wax ni yonent bi def nii kaadal faqru an yakuna kufran ñàkk xaw naa nekk kéefër ma daan wax ne waaw yonent bi moom ndax moo ko wax parce que ñàkk nit gi du may boppam du xañ boppam yàllaay mayee mooy xañee waaye ma mas a dégg Serigne Cheikh ni kaadal faqru an yakuna kufran ñàkk goo tey moo kéefër yem waaw ma xam ni prima ngoo ko ñàkk goo tey nag bu ko waxee dafay xam ni nit ki fokk mu même bu dee am ay dogi ñaan yu muy def na sabablu ndax Sëñ Babacar wax na ko ca woy bi sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya da ngay sabablu te ñàkk sabablu gi sax da ngay tuumaal jullit yi ndax tey bu la yàlla xëyoon xëy di la jox lu bari lool te gisuñu foo ñaqee gisuñu foo ko war a mën a amee da ngay yóbbee bàkkaar nit ñi da nga leen koy yóbbee moo tax même bu fekkee yàlla daf la réel sa wërsëg sax nga yëngutu ci loo xam ni nit ñi bu ñu laajee ñu ne nangam lay jëfandiku nangam lay def tool sàngam lay bay wala boog boutique sàngam la nekk loolu dina wàññi bàkkaari nit ñi moo tax liggéey mooy jiitu li ma wax ni nga xëy ca fajar julli sa xol tàkk nga dem ca liggéeyukaay ba liggéey sa xel dal ndax non seulement bopp bi dina fees ak xam-xam dënn bi fees ak leer compte bancaire bi fees ak dépense su boobaa di nga am stabilité kon liggéey la jiital waaye terewul mag ñi daanañu joxe nag ay ñaan yoo xam ni baax na ci wàllu ubbi wërsëg dara rawu ci istixfaar nag ndax Ali ibn Abi Talib moo wax ni yéemu naa ci ko wërsëgam gàtt te du jëfandikoo istixfaar siixa bi gën a siiw nag mooy astaxfirullah di ko def di ko teewlu di rabat ci sam xel ya nga def ak ya nga wax
di ko teewluwaale di def istixfaar Ali ibn Abi Talib nee na yéemu naa ci ko wërsëgam gàtt te du jëfandikoo astaxfirullah. bu fekkee nag dañ cay jublu rek yàlla raxas la sa bàkkaar set am na yeneeni système yu istixfaar yu dul baatu astaxfirullah. am na subhaana dil mulki wal malakut, subhaana dil izzi wal jabarut, subhaana al hayyi alladi laa yamut. wax nañ ni ñetti yoon rek boo ko defee mu laave la sa bàkkaar rot. waaye salaatu tasbix mi ngi fi. salaatu tasbix ñu bari xam nañ ko. yonent bi nee na boo ko mënul def chaque jour nga di ko def boog ci semaine bi benn yoon, boo ko mënul nga def ko boog ci weer bi benn yoon, boo ko mënul boog nga def ko ci année bi benn yoon, soo ko mënul nga def ko au moins benn yoon ci sa dund. ni muy def bàkkaar bu toll ni building bu toll ni Jabal Uhud, ni ko salaatu tasbix di rajaxee dafa mel ni nga tiim tabletu nen yor marto 5 kilos ni nga koy jekkoo, ni ngay jekkoo tabletu nen yore marto 5 kilos tiim ko, noonu la salaatu tasbix di rukkee bàkkaar bu toll ni Jabal Uhud wala building. te bari na gàllankoor yu dal nit ak ñàkk gu metti bàkkaar la, moo xam mu xam ko wala mu ñàkk koo xam, te bàkkaar bi baaluñu ko muy ngeen ko di say ak moom di demanteeg moom mu gàllankoor wërsëgam. kon nag istixfaar boobu ci la bokk. am na itam julli yoo xam ne xam naa maa ngi sàcc sax wax ko ñu di ko wax am na ñetti version, am na ñetti surnom. dinañ ko wax salaatul istixfaar muy jullik sàkku njéggal, dinañ ko wax salaatul istixnaa jullik sàkku am koom, dinañ ko wax salaatul istirzaaq jullik bi ji wërsëg, dinañ ko wax salaatul istiftaax jullik sàkku ubbeeku. ñeenti tur yëpp am na ko, te boroom xam-xam yi dañ ni loo gis tur ya bari day tegtale màggaayu loola. waaw moo tax gaynde 2 téeméeri tur la am. waaw Abul Abbas ci la bokk, moo tax ñu tudde ko sunu ponkal mi comme gaynde la d'une part ci benn côté, ci turam yi Abul Abbas ci la bokk, te Abul Abbas turu gaynde la. ñaari tekki la turu Cheikh am. Abul Abbas yi dina firi gaynde, dina firi it koo xam ni ku jaaxle ba sa kanam ñëkk boo ñëwee ci moom mu def la bàyyi sa njàqare deñ. kon mooy bàyyi ñi seen xar kanam ñëkk ndax jaaxle, abasa wa tawalla fi lay delluwaat nga xool baat boobu Abul Abbas. salaatu boobu ñaari rakaa la, ni ñuy jullee salaatu tasbih lañ koy defee. rakaa bu ci ne da ngay def fatiha, def suratul qadri inna anzalnaahu, soo paree nga teg ci istixfaar qayyumiya astaxfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum fi ngay yem, doo ci boole wa atubu ilayhi fukki yoon ak juróom gannaaw suratul qadri. xarakaat yi nag muy rukuu beeg siggi rafu beeg sujjóot beeg rafu mi ne sujjóot ak sujjóotaat ak yépp sa istixfaar qayyumiya bi par 10 fois nga koy def, bee rek nga koy def 15 après qadri bi. ñaari rakkaa yi ni ngay jullee bu njëkk bi noonu ngay jullee bu mujj bi, waaye boo demee ba war a taaya nag da nga koy def istixfaar qayyumiya bi da nga koy def 10 fois door a taaya. soo sëlmalee nga def baqiyatu saalihaat subhanallah fanweer ak ñett, alhamdulillah fanweer ak ñett, allahu akbar fanweer ak ñett, nga tëje ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. daal di sujjóot nag wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin juróom-ñetti yoon. daal di wax gannaaw boobu allahumma yaa muxallisa yunus ibni mata min batnil xuuti xallisni. loolu li muy tekki mooy yàlla allahumma yaa muxallisa yunus ibni mata min batnil xuuti xallisni. yàlla yaa xettali yunus doomu mata te mu nekkee ci biiru balen ba xettali ma. yow nag yow bay teewlu ci lan lay xettali, yaay teewlu ci lan lay xettali. juróom-ñetti yoon nga koy def. xalis nii ba pare xalis nii min batnil faqri ndax ñàkk biir la boo xam ne ku ca dugg sonn.
xallisni min batnil maradi xallisni min batnil xuzni waaye daal ñaar yooyu ngay def laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin ak allahumma yaa muxalli bu ci ne juróom-ñetti yoon loolu ak allahumma yaa muxallisa yunus ibni mata min batnil xuuti xallisni waaw maa ngi bu ngeen ko jotee nag ngeen dem ci borom digal may leen ci ndigal waaw comme yëf yi da nga war a dem ci borom digal ni ko mu may la ci ndigal nga dem ci borom digal nag mun la ni ko lii de dañ ma ko jox wala dama ko dégg ci télévision Wilane TV mun la mën nga koo jëfandikoo problème mu ndigal yi nag Serigne Cheikh doon na ci tontu ndax dama am ko ni waaw alquran mi nga xam ni moo gën a foor lépp da ngay dem rek jàng jariñu te doo ñaan digal lu tax nag yeneen dog yi ci des nga xam ne du alquran da ko gën a foor ñu ne la doo ko jëfandikoo te ñaanoo ci ndigal Serigne Cheikh ni ko par exemple boo sojoon di dem di wuti xobi rat doo wuti xobi rat da ngay dem fàq rek wala nga jënd daal di xooj di naan waaye médecin bi jàng médecine jël xobu rat def ko ca laboratoire ba liggéey ca comprimé ba xam dosage bi bu la defal lu ordonnance jox la ci ndigal mën ngaa gaañu te mag ñi dañoo dem ci alquran dem ca ba am ca diplôme yàgg ca ba yàlla gërëm leen buñ la neen jëfandikoo lii boo ko jëfandikoo ci lay ëpp njariñ moo tax sëñ Babacar ba góor ga ñëwee seet si ko mu jox ko benn kayfiya góor gi ni ko am naa ko de mu ni ko waaye joxuma la ko waaw jëlal sëñ Cheikh it wax na ci lim yi lim bi ndax da ngay dégg koy wax nii lim tënk nit ñi ay lim bidaa la sëñ Cheikh nee na dafa am ku ma laaj ni ma lan waaw nee na président Lamine Gueye daf ko laaj ni ko lu waral lim yi waaw am na ñuy wax ni Seydi Hadji Malick loolu tamit ndax Seydi Hadji Malick lu mu traversé lu ci ëpp sëñ Babacar daf ko traversé Seydi Hadji Malick it am na ku ko laaj kayfiya ku mu jox kayfiya kooku ni ko am naa ko mu ni ko joxuma la ko waaye comme la mu yore la sëñ Babacar doon ñaari version yi dégg naa ko ci Seydi Hadji Malick dégg naa ko ci sëriñ Babacar si mais Serigne Cheikh ci wàllu lim yi nee na président Lamine Gueye daf ko laaj ne ko lu waral lim yi ndax salaatu ala nabi jawharatul kamal bi nee na problème nee mu ni ko ndax parce que Chérif Hamahullah bu Soudan nee na Lamine ni ko man maa yore woon dossier am maa ko doon plaidel te li ko waral mooy problème mu lim bi ndax xam nga ni moom ay taalibeem jawharatul kamal ci wajifa dañu koy def 11 fois fukk ak benn ñeneen ñi di def fukk ak ñaar weranteew nag fukk ak benn la wala fukk ak ñaar coow loolu moo jóg ci moom ba ca la bakkanam des Chérif Hamahullah waaw am nañu wax ni ñu ngi ko denc ca munition fële ca France ci la ñu wax Chérif Hamahullah am na ay taalibe yu bari na ay taalibe muxaddam bu mag la ci tarixa bi ngënk la boroom xam-xam la mais nee na Lamine ni ma lu waral lim bi parce que Chérif Hamahullah man maa yore woon dossier am te problème mu fukk ak benn ak fukk ak ñaar la ci jawharatul kamal Serigne Cheikh nee na ma ni ko birum Serigne Cheikh nag day xóot Serigne Cheikh nee na ma ni ko ba nga xamee ni jamono ja nga xamee ni boo ñameewu yàpp dangaa dem rëbb bi dàq kéwél ba jàpp ko door a ñam yàpp booba club sportif xewul ndax yaa ngi sport di dàq kéwél ba jàpp ko doo sport mu ne jamono ja nga xam ne boo ñamee yàpp da ngay dàq kéwél ba dab ko booba club sportif amul waaye nee na bi jamono bu yàpp yombee nag bu ñu deful ay club sportif tàggati nit ñi deret graisse gray leen mu ne mag loolu daf ko jiital muqaddima la mu ne nag mag ñi dañoo dem ba xam ne nit ñi sellalatuñu ñu tënk leen ci ay lim ndax buñ la libéré bañ laa tënk ci lim nga yor sa kurus ni maa ngi def war a def junni istixfaar te kenn tënku la foo sonne maa nga gëmmentu bàyyi waaye bu la mag moo wóolu te gëm ko joxee ndigal ni la defal junni jox la ci ndigal di nga respecté relation bi ak pacte bi dox sa diggante ak moom contrat bi dox sa diggante ak moom ba boo commencé lim boobu doo bàyyi mukk loo gëmmentu di nga ko àggale mu ne ko looloo tax lim yi mag ñi ñoo leen ci tënk ca la doon waxee ni dafa am ñu ni jawharatul kamal wérul parce que baatu asxam bi ci nekk
te nee na kooku ni ko te baatu asqam day firi feebar te yonent bi kenn waru koo askanale ci wàllu feebar siraatika taamil asqam mu ni ko asqam boobu feebar lay firi suñ cheikh ni déedéet asqam bi jógewul ci saqam bi firi jàngoro jógewu ci nee na te sax bu doon def cee jóge sax ba tey parce que yonent bi dafa bëgg yàlla ba feebar waaye nag asqam bi na ko vérifié waat jógewul ci saqam bi firi feebar mu tamit defe naa bi muy expliqué ci Lamine Gueye la nettaliwaale loolu moo tax ñiy wax naan ndigalu lan waaw salaatu faatiha ku ko moom ba di ko joxe te ku ne xam ni Mouhamadul Bikri ca xalwaam ba mu doon def Alaaji Abdu nettali na ko publiquement ñëpp déglu Bikri di ñaan salaatu boo xam ne cocktail la secret salaatu yëpp ci daje bu ko jëfandikoo lam cay am ci leer am ko ci tuyaaba kenn du xam ne mu toll mu di ko wut di def xalwa pour am ko nga wan ko texte bi ni ko nag dafa am borom mën nga ko cee barkeelu rek ndax bëgg ñoo tas sa yaakaar waaye dafa am borom moo ko moom ñu ni waraqa la boo xam ni texte bi boo tourné kayit wi ñu ko mbind ma doo duutu côté boo ko tëral mbind mi day taxaw mu salaatul fatiha fekk ñu ngi koy dencal alqutbu rabbani taajal aarifin wa mumiddihim Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi Alaaji Abdu wax na ko ci mbooloo ba xaalu ni fa man shaa fal yu'min fa man shaa ankara wala fal yakfur kon tabaarakallaahu Wilane maa ngi lay jégalu comme wax naa benn kay fii rek ci wàllu wërsëg maa ngi koy yemale foofu tey jégalu nag borom xam-xam yi maa ngi jégalu tamit nuxaat yi ci faute grammaticale yi ak masque yi maa ngi leen di lillaay wala sol yi maa ngi leen di jégalu bu ci amee rek maa ngi leen di jégalu te leen di ubbil sama buntu ci rek xam ni tabaarakallaahu loolu moom nit ki moom fekk duñu ko di orienté di ko gàgganti rek ndax imaamul Junaydi bi ñu ko laajee ni ko man nihaayatu lan mooy àgg ci yàlla mu ne al awdatu ila al bidaaya boo woyefee woyef ba nangoo wàcc mel ni ku jugul rek àgg nga waaye gis nga yenn aju yi ak yenn yëkkatiku yi damay faral di wax ne yenn ñoddiku yi ñàkk a jot la rek mbubb mu jot moom jaratul wogas bàyyil mu wàcc rek waaw kon tabaarakallaahu al awdatu ila al bidaaya wàcc ci suuf mel ni jógoo alaama la ci ni yaa ngi ca nihaaya ba yal na yàlla defal ñu tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.